fi nga jaaroon soro ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tas bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit ma bind ñi sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo bi génnee lépp da nga ko bind bu wax mbirum mbugalu bàmmeel yàlla nañu ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp di dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jaru ko dara àddina jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ni nga xamee ne posen moom lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal yu muy xëcc du dañ loo tax na nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi muy wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tuddee majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yu texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doom aadama li mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg mucc bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a jub ngir mucc ëllëg li ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut xaalis jaral di la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga dana jub ñu te yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ci dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram lii nga war a wattoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub te delloo sa xel te bañ a waru bañ a sàggan bokk na ci li am njëriñ ma ko waxe woon rek béréb bi pexe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xoolal nañ koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajoo raxas naka noonu la xol di aajoo póot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee Sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ni man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi jànloog àjjana jànloog safara ak arasa kursi wax koo xam ne dégg naa fa dem ci kër bi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat neneen bu ko laajoon ci na Abubakar alayhi salaatu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saa si waaye booba gannaaw yonent bay ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi bu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñi ngeen di mel di ngeen toogee fi man
bu ngeen ko mënoon a wee mel noonu kon da ngeen di saafonte ak malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari di bari jataayoo man di bari lu mel noonu bu yàggee baax xam nga la moomu ñu gën a topp loolu ba di saafonte ak malaayika yi Imraan ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nattu day yëkkati jaan di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu mu ñëwee nga xam ne yàllaa ko teg ba mu ñu jàmm kéemaani boromam Imraan tax ci loolu suñu borom di ko nattu ay mettit ñu di ko muñ bay jàmm ak malaayika yi di nuyoo ak ñoom di joxante ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn kaab dal ko bu metti muy ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu naa ko wéer waaye nag ni nga ma ñaanal ba su ma daanu te sama awra du feeñ mu ne ko daan di ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suufi yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu ñu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla gi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasiq ci melaw ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek daal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu ngeen xam ne kon jaxasoog ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp li ñuy jëf yépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko gay na sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciira yooyu nekkoon seen diggante xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewwute goo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootu nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye wallaay daa ngi yeewu bu ñu dee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamuutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne ñu mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bu fekkee ne julli na te gëm na dëgg te fonk lislaam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mucc ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag njër mën ne yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax nit caaxaan te moo suñu borom nee na maa yantiqu anil hawaa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dundee lay deewee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la duggoon ci safara da nga fa mën a muñee noonu kon yaakaar naa dana gàtt lool gannaaw nag yamuutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dundee lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ci lay dekkee fekkonte ne ñu ngi ko fekk bu ñu dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñu bañ buy dekk gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekk it yomal xiyam ca noonu lay dekkee xam ngeen yomal xiyam day bu nit ñu dekkee seen waajtaay ñu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñuy waaj ba taj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'ak fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa ñu la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk
sa gis-gis bi yënguwul fenn say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi ci lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyefu détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ fetañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp ñu ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a lire ba yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaraka al-yawma hadiidun bu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp fu mu tolleetoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bi nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp bi nga defoon lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne daw nga te daw mooy jéggi dayoo mooy weesu fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm ñëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la teew na wa aasaral xayaata dunya mu jiital dundu addunaam bi ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu ñuy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet loolu mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng nga xam ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza utama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmeentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa aasaral xayaata dunya kooku day fa inna al-jahima hiya al-ma'wa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ci kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna al-jannata hiya al-ma'wa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji mu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji war naa xam ne gënagul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk a mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ngi def te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala fi ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuxrijul nahaara fi layli dana dugal itam dana yëg métti goo xam ni nee na su du doon ko toll foofu suñ ko tegoon du ko attel kon nañu xam ni ñun ñi demagul ñëpp am na lu ñuy xaar muy tiisu méttee métti wu ne sunu kanam muy dee kon ab devoir la boo xam ne mi ngi suñu kanam ñun ñuy dund ñi dee na xëy na ñoom jàll nañ jël nañ seen wàll ñun nag deewagunu xamagunu kañ la waaye ni ko sëriñ Sam waxe xam na ni doolu lu yomb ndax it bin si histoire yi net bin laajee déegi gën a oyof neen mi ngi mel ni picc mun doon saaf te deewut wala lunkub ndawal kun dóor si dëkk nit ki di ko xëj bonkal mopp doole piif ko xam nga ni kon loolu mooy dee gën a oyof la wax kon nag asuma de geneen dee goo xam ni ki suñ borom xaare ëllëg ak mbugal kon nag loolu lépp lu war a lu jaam bi war a bàyyi xelam la di si góorgóor lu baax di ñaan su fa yegsee suñu borom wooye falal ñu ko ñun ñëpp ba jàll seeg jàmm kon nañ si gën a góorgóorlu xam ni passage la boo xam ni mooy suñu diggante àdduna ak alaaxira te nag lan fay fekk mooy li ñuy liggéey fii te sëñ Saa wax na si kaxe bi nit kat war na fexe ba ginnaaw la mu dunde rek lay dekkee kon war naa rafetal ni muy dunde rafetal sax dunde nag mooy ñaar yi mu waxoon mu ñu bañ a bew nag li mu ko waxee mooy jéggi daayoo
sa tànk xoolatoo fa nga koy teg sa nopp xoolatoo la nga say déglu sa làmmiñ xoolatoo la nga say wax yow daal loola neex def mu ni ko kat safaral jaxiim mooy këram ëllëg loolu alxuraan da wax keneen ki nga xam nag mooy ki jaar si yoon wa mooy àjjana mooy këram kon nag ku ne yoon wi moom leer na nañ sëñ Saam naan mbir mu lu leer la ku ne na nekk sa la ko doy rek ginnaaw su nekkee la ko doy wàccoo naag boppam su dee lu baax si boobu lay dal su dee safaan ba si boobu lay dal kon nag ñaari yoon la suñu borom tegal yoon wi jëm àjjana yoon wi jëm sawara yoonu àjjana yi dañ metti ndax lii ñu def rek mettit la ñuy bàyyi suñu yitte ñëw toog si sedd bi mu ni upp ku ne mënoon na dem beru wut fu mu dugg wala fu mu làqatu su dul woon lu baax duñu ko jaral waaye nañ xam ne lu baax moo baaxoo noonu moo baaxoo mettit moo baaxoo naqar waaye safaan ne moom toujours day neex xëy na su doon leneen safaan la mën na doon néeg bu neex mun defar ba mu baax ñëpp dugg fa di ka fakaree waaye nag li muy baax moo tax mu dimboo nii te nag yoon moom ku bëgg faaw nga nungoo muñ damay gis sëñ Saam parfois benn waxtaan mu koy waxee mu ni nit ki li ko mooy wax sax ko comprendre baax mun li ëpp si àdduna wala ëllëg bu dee sa bakkan moo koy may muy jaam bi li mën a am ëllëg ak àdduna ak lépp si lu baax wuuteeg bakkanam képp ko mën a may sëñ bi kay moo wax sax inna makaarimal fataa bi xasari makaarihim nas bi xadri nasad jeex na faaw nga toroxal sa bakkan si àdduna boo bëggee am teraanga ëllëg jeex na kon nag faaw ñu wut jéem a toroxal suñu bakkan jéem a muñ metti di muñ nattu yi muñ dogale pour mën ëllëg ñu am dara ñu ngi jéggal waatu kàddu yi di santaan mbooloo yëpp xam naa su ko defee ñu jox sëñ Daam mu soññaan mbooloo balaa yeneen ñi di intervenir incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah